waaw man la Diaw bu Guédiawaye wala Diaw bu école de lutte Balla Gaye mais Diaw bu Guédiawaye rek ndax mbër yi nekk Guédiawaye yëpp bokk naa ci ñi leen jaboote fii nga ñëw nag marché Sam la place su góor gi Jibi Gueye di suma nijaay ñuy rafetlu trop ñëw bi ngeen ñëw tey fii ci Guédiawaye ndax ku ne xam ni combat bi war a am dimanche diggante Siteu ak Gouye Gui yàlla dafa dogal ñun ñoo leen jaboote ñoom ñëpp ndax lépp ci banlieue bi la mais nag ku ma xam maag Balla Gaye ku ma xam maag waa Guédiawaye ku ma xam maag Gouye Gui mais tey déclaration bi may def dama bëgg képp koo xam ni yàlla dogal na nga nekk Guédiawaye di ko seetaan maa ngi ñaan nag mbër mi seetaan ko ndax yàlla dogal na gisante wuñu mais suma xol ak suma xalaat yëpp ma ngi ci moom ma koy ñaanal yàlla defal ko ndam mais mu jub nag bis bu am solo ndax Gouye Gui ku ne xam na ni bi mu duggee ci làmb ji dafa def carrière bu baax mais ñaari at yi ci gannaaw dafa yàqule ndax ku bañ a daanu bul bëre yàlla dogal na mu amoon ay jafe-jafe ñu taxawal diggante combat mook Siteu mu jël combat bi au sérieux ànd ak ay bokkam ak ay xaritam ànd ak waa Guédiawaye dem États-Unis liggéeyi bi mu dellu seeg léegi mu dem ci ñetti weer mu nekk ci école de lutte bu mag bu ñuy wax école de lutte Mor Fadam nekk mbër mu mag def lu ne ci biir Guédiawaye tàggat ko bu mu egsi fii kon nag bis boobu dafa nu ñor mais tey li may wax damay yóbbante ay consigne ci Gouye Gui su ko seetaanee wala ñu ko seetaan ni ko Père Diaw nee na combat bi na ko jël au sérieux ndax ku ne xam na ni moo jiitu ci làmb ku ne xam na ni moo mag ci làmb ku ne xam na ni moo gën a bëgg victoire bi victoire nag ku ko bëgg da ngay jaar ci yoonu victoire ñu ngi koy ñaan bu mu may Siteu dara mbër mu mag bala muy bëree day jàpp na góorgóorlu def ci jomam ndax combat bi bu ko gañee fu kawe la koy yóbbu leneen li ñaanuñu ko yàlla mais gis nañ ni daal ñun waa Guédiawaye yëpp ñoo ngi ci gannaawam ñoo ngi koy ñaanal yàlla di jiital ci ñaan gi Adja Waré Sarr bi nga xam ni mooy yaayam di ci teg Mor Fadam mi ko jàngal métier mi di ci teg staff bi yëpp te di ko wax ni magu Guédiawaye yi ak ndawu Guédiawaye yi ak mboolem écrit bu nekk biir Guédiawaye ñëpp ñu ngi taxaw di xaar boobu bis mais man Diaw li ma koy conseillé bu arbitre soufflé na wàcc toog ci ay tànkam xam ni bu jàppee moo mën mbër nag bu arbitre bi soufflé muy daw waroo ko topp ndax combat bi nga xam ni mbër mi nekk Grand Yoff muy Sarko bëre na ko Siteu loolu Gouye Gui war na ci def jàngat moom Siteu mi nga xam ne mooy ndaw wane ni moo ñëw moo bëgg a daan man maa ngi conseillé Gouye Gui bu arbitre bi soufflé na ko bàyyee combat bi toog ci ay tànkam déglu ko bëree mag ñu ngi ñaan yàlla defal ko ndam di ñaanal sunu jarbaat bii nga xam ni tey moom moo leen fi indi yàlla jàppale ko ci wàllu média yéen tamit yàlla jàppale leen télévision yi kenn moomu ko da ngay audience xam li ngay wax xam fi nga jëm ñu ngi ñaanal télévision bi nekk télévision yi gën a kawe ci àdduna bi yàlla jàppale leen jàppale ñu yàlla defal Gouye Gui ndam defal ko waa Guédiawaye yëpp defal ko waa Canaba defal ko tariix yi ci réew mi yëpp maa ngi sàkku ñu ñaanal Gouye Gui yàlla defal ko ndam jërëjëf